Assalamualaikum sama gaay bienvenue sur KMF mobile fekkee yaa ngi soo du jot suñu ay vidéo ñu ngi lay fàttali nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi nga partager ko voilà tey dañoo ñëwoon pour wan leen naka ngay def ba def sa compte Instagram privé pour ñi xamul compte Instagram privé ni muy mel ñu wan leen ko ni lay mel. tey ji boo ñëwee ni Instagram wala am naa sama benn compte boo xam ne man maa créé woon dama ko defoon privé léegi tey jii boo bëggee xam sa compte Instagram ndax privé ni muy mel léegi da ngay ñëw nii nga recherche xaaral ma recherche sama compte bi. voilà compte Instagram privé boo ko duggee nii lay mel tant que moom boo ko demandé am tant que accepté wu la doo mën a gis profilam doo mën a gis profil doo mën a gis ay maanaam ay vidéo yu ñu dugal wala ay photo boo xoolee publier naa ñaar mais yi daf ma demandé mais tant que accepté wu ma ko moom du ko mën a gis parce que dama ko def privé. voilà léegi yow boo bëggee def comme sa compte noonu yomb na facile. léegi da ngay ñëw nii boo ñëwee nii sa profil de compte. voilà actuellement compte bi mu ngi nii. léegi boo ñëwee nga ñëw si ñetti flèches yi boo cliquer am na fi suuf fiñ bind paramétrage nga cliquer paramétrage après nga ñëw si canard bi. voilà gisoo boo xoolee rek mu ngi nii actuellement compte mu ngi nii gisoo fi ñu la defal canard bi ñu def ci compte privé boo ko bësee nii actuellement rek carrément gisoo mu defal la page in compte privé nga def ko actuellement nii sa compte doon na privé. tey jii su ma ko defee privé nii su ma publier dara maanaam ki nga xam ne daf ma recherche doon sama ami doon sama dara su duggee si compte bi du mën a gis dara tant que accepté wu ma ko même samay ami sax du mën a xam nan la parce que boo xoolee fii nii compte bi gisoo xam compte mu ngi nii boo duggee nii gisoo du ñëw ami yi pour nga xool ay amem di ñëw doo mën a gis daraam doo mën a gis ay amem. waaw loolu lañ leen indiloon tey nag leen wax nag ngeen di partager vidéo yi di abonné ndax boo ngeen abonné mooy tax yeneen vidéo yoo xam ne ñi ngi préparé pour defar ko di ngeen ci mën di jot nice.